super root café café gu doy waar la nekkul café yi ñuy jaay ci boutique yeeg yooyu bii super life rek moo koy jaay ak membre super life café la goo xamante ne tey képp koo xamante ne tey yaa ngi nekk góor ñàkk énergie ñàkk kàttan doo mën a bégal sa soxna tey produit bi soo ko jëlee mën na dimbali koo xamante ne tey yaa ngi am ay jafe-jafe ci sa wàllum sëy produit bi soo ko jëlee dina la dimbali ba pare su fekkee nag tey yaa ngi stressé wu foo toll yaa ngi xalaat di stressé wu produit baax na trop parce que stress mooy cause u feebar yëpp mooy cause lépp stress dina tax ba doo mën a nelaw stress dina tax ba doo mën a def dara stress dina tax ba yow doo mënal même sa soxna dara kon nag produit bi baax na trop muy café bi avantage yi mu am bëri na lool mais soo ko jëlee dëgg di nga xam ne yow am na lu soppeeku ci yow ñi ko mos xam nañ ko man commencé naa ko semaine bi waaye li ma ci gis mooy loolu dama ne dootuma naan ci café bi léegi nag café bu doy waar la bu baax nag ci yaram et aussi tamit foo toll da ngay am énergie foo toll da ngay nekk ci forme parce que sooy jël café bi man soo xoolee semaine yi ma ko jël yëpp pratiquement mën naa guddee tëdd waaye su ma yeewoo je me sens tellement en forme café gi moom beneen affaire la sooy dem weekend sax ak sa soxna mën nga ko yóbbaale ndax su boobaa moom weekend bi dina neex nan la ñuy jëlee café bi da ngay jël benn sachet nga sotti ko ci kaasu ndox soo ko kaasu ndékkikaay rek nga yëngal mu sey bu mu jeex soo ko yëngalee mu sey bu mu jeex nga naan ko noonu la ñuy jëlee café bii nii